xam nga président Bassirou Diomaye gis nga président Ousmane Sonko di premier ministre am bu ko neexee bu ko naqaree Bassirou Diomaye mooy kilifaam mais kilifaam gi mu doon Ousmane Sonko moo ko def kilifaam mais Bassirou Diomaye deful Ousmane kilifaam li tax ma wax ko mooy Bassirou dafa war a déglu ñi koy wax dëgg te bañ a déglu ñi koy wax leneen ak safaan wala ñu koy jay ngir seen intérêt yi bopp loolu moo ko fi yàggloo mooy tax bu wàccee Ousmane yéeg su soxlawaatee ñu jox ko wala bu wàccee bu njegee 2029 mu soxlawaat ñu joxaat ko parce que nag ki la abal ay bëtam fu ko neex nga koy xoole de Bassirou na xam ne tëj nañ ko 11 mois musul tax nit gën di manifester wu fii bu amee manifestation waa dëkkam njaga ñaaw la wax naa ko barki dem Ousmane Sonko buñ ko convoqué woon képp booy suba bu ñëwee suba la convocation ci mbedd mi la ñuy fanaan Ousmane Sonko moo jaral booy ñu joxe seen bakkan bi dem joxe fal jotee ba fal jot te xam ne tey taqal nañu loxoom ba mënatut a am daf koo joxoñ te boobu bu ma joxoñoon man maay nekk président kon nit ñi xaw ma bàyyi ngeen xel li ma leen xam déet loolu nag dogalu yàlla lay nekk ci nit day am chaque siècle soo bëggee noppal sa bopp nag da ngay bàyyi ba dogalu yàlla boobu jeex booy opposé wu borom nga opposé wu ko mais na ngeen xam ne Ousmane Sonko ñaan leen yàlla bu mu woote tarixa waaye bu ko woote woon tey mu am ko bu woote woon ay taalibe tey mu am ko bu nee weex na booy yi ne tàll mu ne ñuul na ñu ne kukk booy yi leen ëpp ak jot dàq leen a wax gën leen engagé wu téeméeri junni yoon xam nga ne man bu ñu doon gën leen taalipono fii du ma gën di taalipono su doon gën leen tëggi bool du ma on naa bañ a gën tëggi bool mais booy yi bu noon 20 heures ñu tëggi bool 19h30 booy yi commencé nañ te loolu yéen xam ngeen du ngeen ko def amu leen sax jot gi donc kooku boo nekkee moom ci ab dëkk ngeen seq ko yéen ñaar mooy sa doole ki la bëgg a affaiblir nag day fexe séparer la ak moom bu la séparer ak moom ba pare daf lay neutraliser te gis nga justice bi buñ ci waxul wax ci conseil constitutionnel bi wallahi bal bu fekkee Ousmane Sonko dina dem élection présidentielle sax dina ma bett parce que à tout moment mën nañu taqalaat loxoom su liwaat yeneen dossier ci kawam nañu bàyyi xel nag li may wax bu baax moom li muy kaas ak li muy wax xam na ko bu baax te nag na ngeen xam ne ku fi mën a nekk ngay ministre oo ngay président yoo ngay maire oo moom moo la fal parce que moo ne booy yi dem leen ngeen votel diw sama équipe bii topp sama ginnaaw bu ma leen noonu tey bu subaa nañ leen fanaane Thiès kenn du fi fanaan Ousmane noonu la mel ak Sénégalais yi moom la yàlla àndal guddi yi te na ngeen xam ne booy yi bëgguñu Ousmane Sonko ndax politique foofu gis nga fekk yéen a ngi def seen xel yi ne politique a tax booy yi topp Ousmane Sonko yéen a ngi nax seen bopp yéen a ngi trompé wu su ngeen leen di wax ci Ousmane Sonko politique sax booy yi day dugge ci nopp yi gën booy yi dañoo bëgg Ousmane Sonko te yàlla rek tax comme ku bokk ak nit ndey ak baay bëgguñu ko ngir politique nay rajaxe ba déwén nay def ay toj-toj ba déwén lu mu def neex na leen lu mu wax neex na leen bu ne ñuul na ñu ne kuk weex na ñu ne tàll loolu moo tax mun leen a dugal ci booy yi lu nekk ci seen xel yi ñoom benn vision lañ am mooy mepp ko dugal ko biir palais su boobaa nag moom moo mën a def la tax booy yi génn ci moom mais booy yi topp ci kaw Ousmane nii tant que Ousmane dugut palais du ñu dëpp du ñu tàyyi te lim leen jaral booy yeneen ëpp ak jot noppal leen seen bopp ngeen nangu li yàlla dogal ki gën a sonn ci àdduna mooy ki soxor ak ki nangu dogalu yàlla man bu ma doon opposé wu Ousmane Sonko du guddi yi laa koy opposé wu parce que yàq temps la li tax yàq temps la tey bu élection sampoon tey ci dëkk bi barke alxuraan du ngeen gis poussière du ngeen ko gis bu ngeen jàppee ne nag ñii génn ci mbedd mi di saboté kasaani xeer ñoom ñoo fi ne déedéet ñi faral Ousmane Sonko toog ci suuf génn ñu wax manifesté wuñu defuñu waxuñu mat nañu ñii génn di wax 15 fois wala 20 fois ñi génn di wax rek ngeen gis mais ñi toog ci suuf waxuñu ñoo ëpp kon képp ku bëgg le président Bassirou nee ko li ko Ousmane dénk jox ko muy ndomboog tànk président na ko yëgoo ak moom bu mu doon jabar bu mu doon doom bu mu di nijaay bu muy bàyyi bu mu aw xeetu séeréer wi ñu bokk bu mën a dox sa diggante ak moom ba wax la looy def ci moom looy def dee leen yëgoo du ak ñàkk fayda moo tax réew mi teg am ci yéen confiance
dellu waxtaan ak moom protéger ko di ko déglu am na xel su njuum te amee moo juum yow sa yoon nekku ci na ngeen àndee woon démb ak barki démb ngeen àndee noonu mais ñii lay ku koy jéem a séparé ak Ousmane rek yaa ngi koy dugal ci kàmb goo xam ne mooy loolu booy yi balaa nga xam ne Ousmane Sonko lañ bëggoon tey yaay président de mais génnal ci mbedd mi donc def caravane ku ci gën di la séentu dafa mu bëgg a gis président de la république waaye du def laa bëgg mais bu dee Ousmane Sonko tey moo woote tey stade Abdoulaye Wade stade day fees del loolu la yàlla dogal yàlla mooy wàcce kenn at mu ne moom la ko yàlla teg nañ ko nangul amul président amul xalifa généraux amul keneen ku ko ci nangul da ngay sonn parce que loolu la yàlla dogal kon maa ngi gën a ñaaxaat seen diggante yàlla na ko yàlla gën a taxal ànd bi gën a dëgër yàlla bu la sénégalais yi opposé wu barke Sëñ Fàllu gis nga président Ousmane Sonko di premier ministre am bu ko neexee bu ko naqaree Bassirou Diomaye mooy kilifaam mais kilifaam gi mu doon Ousmane Sonko moo ko def kilifaam mais Bassirou Diomaye deful Ousmane kilifaam li tax ma wax ko mooy Bassirou dafa war a déglu ñi koy wax dëgg te bañ a déglu ñi koy wax leneen ak safaan wala ñu koy jay ngir seen intérêt yi bopp loolu moo ko fi yàggloo mooy tax bu wàccee Ousmane yéeg su soxlawaatee ñu jox ko wala bu wàccee bu njegee 2029 mu soxlawaat ñu joxaat ko parce que nag ki la abal ay bëtam fu ko neex nga koy xoole de Bassirou na xam ne tëj nañ ko 11 mois musul tax nit gën di manifester wu fii bu amee manifestation waa dëkkam njaga ñaaw la wax naa ko barki dem Ousmane Sonko buñ ko convoqué woon képp booy suba bu ñëwee suba la convocation ci mbedd mi la ñuy fanaan Ousmane Sonko moo jaral booy ñu joxe seen bakkan bi dem joxe fal jotee ba fal jot te xam ne tey taqal nañu loxoom ba mën a tudd am daf koo joxoñ te boobu bu ma joxoñoon man maay nekk président kon nit ñi xaw ma bàyyi ngeen xel li ma leen xam déet loolu nag dogalu yàlla lay nekk ci nit day am chaque siècle soo bëggee noppal sa bopp nag da ngay bàyyi ba dogalu yàlla boobu jeex booy opposé wu borom nga opposé wu ko mais da ngeen xam ne Ousmane Sonko ñaan leen yàlla bu mu woote tarixa waaye bu ko woote woon tey mu am ko bu woote woon ay taalibe tey mu am ko bu ne weex na booy yi ne tàll mu ne ñuul na ñu ne kukk booy yi leen ëpp ak jot dàq leen a wax gën leen engagé wu téeméeri junni yoon xam nga ne man bu ñu doon génn leen taalipano fii du ma génn di taalipano su doon génn leen tëggi bool du ma on naa bañ a génn tëggi bool mais booy yi bu noon 20 heures ñu tëggi bool 19h30 booy yi commencé nañ te loolu yéen xam ngeen nu ngeen ko def amu leen sax jot gi donc kooku boo nekkee moom ci ab dëkk ngeen seq ko yéen ñaar mooy sa doole ki la bëgg a affaiblir nag day fexe séparer la ak moom bu la séparer ak moom ba pare daf lay neutraliser te gis nga justice bi buñ ci waxul wax ci conseil constitutionnel bi wallahi bal bu fekkee Ousmane Sonko dina dem élection présidentielle sax dina ma bett parce que à tout moment mën nañu taqalaat loxoom su liwaat yeneen dossier ci kawam nañu bàyyi xel nag li may wax bu baax moom li muy kaas ak li muy wax xam na ko bu baax te nag na ngeen xam ne ku fi mën a nekk ngay ministre oo ngay président yoo ngay maire oo moom moo la fal parce que moo ne booy yi dem leen ngeen votel diw sama équipe bii topp sama ginnaaw bu ma leen noonu tey bu subaa nañ leen fanaane Thiès kenn du fi fanaan Ousmane noonu la mel ak Sénégalais yi moom la yàlla àndal guddi yi te da ngeen xam ne booy yi bëgguñu Ousmane Sonko ndax politique foofu gis nga fekk yéen a ngi def seen xel yi ne politique a tax booy yi topp Ousmane Sonko yéen a ngi nax seen bopp yéen a ngi trompé wu su ngeen leen di wax ci Ousmane Sonko politique sax booy yi day duggee ci nopp yi gën booy yi dañoo bëgg Ousmane Sonko te yàlla rek tax comme ku bokk ak nit ndey ak baay bëgguñu ko ngir politique nay rajaxe ba déwén nay def ay toj-toj ba déwén lu mu def neex na leen lu mu wax neex na leen bu ne ñuul na ñu ne kooku weex na ñu ne tàll loolu moo tax mun leen a dugal ci booy yi lu nekk ci seen xel yi ñoom benn vision lañ am mooy mepp ko dugal ko biir palais su boobaa nag moom moo mën a def la tax booy yi génn ci moom mais booy yi topp ci kaw Ousmane nii tant que Ousmane dugut palais du ñu dëpp du ñu tàyyi te lim leen jaral booy leen ëpp ak jot noppal leen seen bopp ngeen nangu li yàlla dogal ki gën a sonn ci àdduna mooy ki soxor ak ki nangu dogalu yàlla man bu ma doon opposé wu Ousmane Sonko du guddi yi laa koy opposé wu parce que yàq temps la li tax yàq temps la tey bu élection sampoon tey ci dëkk bi
barki alxuraan du ngeen gis poussière du ngeen ko gis. Bu ngeen jàppee ne nag ñii génn ci mbedd mi di saboter kasaani xeer ñoom ñoo fi ne déedéet ñi faral Ousmane Sonko toog ci suuf génn ñu wax manifesté wuñu defuñu waxuñu mat nañu ñiy génn di wax 15 fois wala 20 fois ñi génn di wax rek ngeen gis mais ñi toog ci suuf waxuñu ñoo ëpp. kon képp ku bëgg le président Bassirou nee ko li ko Ousmane dénk jox ko muy ndomboog tànk président na ko yëgoo ak moom bu mu doon jabar bu mu doon doom bu mu di nijaay bu muy bàyyi bu mu aw xeetu séeréer wi ñu bokk bu mën a dox sa diggante ak moom ba wax la looy def ci moom looy def déedéet yëgoo du ak ñàkk fayda moo tax réew mi teg am ci yéen confiance dellu waxtaan ak moom protéger ko di ko déglu am na xel su njuumte amee moo juum yow sa yoon nekku ci na ngeen àndee woon démb ak barki démb ngeen àndee noonu mais ñii lay ku koy jéem a séparé ak Ousmane rek yaa ngi koy dugal ci kàmb goo xam ne mooy loolu booy yi balaa nga xam ne Ousmane Sonko lañ bëggoon tey yaay président de mais génnal ci mbedd mi dong def caravane ku ci génn di la séentu dafa mu bëgg a gis président de la république waaye du def laa bëgg mais bu doon Ousmane Sonko tey moo woote tey stade Abdoulaye Wade stade day fees dell loolu la yàlla dogal yàlla mooy wàcce kenn at mu ne moom la ko yàlla teg nañ ko nangul amul président amul xalifa généraux amul keneen ku ko ci nangul da ngay sonn parce que loolu la yàlla dogal kon maa ngi gën a ñaaxaat seen diggante yàlla na ko yàlla gën a taxal ànd bi gën a dëgër yàlla bu la sénégalais yi opposé wu barke Sëñ Fàllu